kii moom mu ngi laaj nee na xam jigéen ba pare takk ko ndax dagan na. waaw dara newu ci ki xam jigéen sax moo ko war a takk ci lislaam laay wax waxuma samay wax de ak wax ju neex yàlla moo wax ci alquran ni azzaaniyatu laa yankixuha illa zaanin yàlla ne njaalookat bu jigéen bu ko kenn takk ku dul njaalookat bu góor comme nag man leer na ma ni njaalookat laa te leer na ma ni kii njaalookat la ndax maa ngi moom a doon njaaloo avant ma koy takk kooku kay man maa ko war a takk bu ñu soppee alquran léegi bu ko defee ma takk ko ñun ñaari njaalookat yi sëy nañu tuub nañu bàyyi nañu njaaloo léegi yàlla nañ yàlla baal waaye daal li ma bëgg a wax mooy xam jigéen takk ko araamul njaaloo nag bu dee yéen ñaar ñi ko def masuleen a am jëkkër yow ndaw si masoo am jëkkër góor gi masul am jabar ci lislaam bu dee fu lislaam di dox dañ leen di dóor ku ne téeméeri yar bu dee jigéen ji mas naa sëy wala góor gi mas naa sëy wala ñoom ñaar ñëpp mas nañoo sëy dañ leen a wala raj mu fa lislaam di dox gas kàmb dugal leen ci di leen sànni xeer ba kàmb ga fees ñu maasale leen ndax njaaloo bon gu mu bon waaye nag mooy dañ leen war a rey waaye nag comme suñu réew yi même boo njaaloo amoo ku la dóor amoo ku la rey ndax atte woowuñu lislaam boo njaaloo ba nga njaaloowee ba pare tuubal nga dellu ci yàlla baalu yàlla ndaxte gisoo ko la rey gisoo ko la dóor yàlla buur bu baax la bu fekkee tuub gi dëgg la ci yow mooy dootoo ko def yàlla mën na la baal kantaan ak jigéen ji nga xam yow yaa ko war a takk ndaxte njaalookat bu jigéen yàlla nee na ko njaalookat bu góor takk comme yéen ñaar nag yéen a doon njaaloo takkante leen rek bu ko defee ngeen tuub ñaari njaalookat yi sëy wallahu aalam